mbokk yi fii nu toll soxla nañ lool comme dañoo nekk ci buntu ay tànn ay élection ñu xam ci yan critère la ñuy tànne ki gën walla ki gën a baax ka ñuy yónni ngir ñu bañ ñoo nax rek ci ay wax yoo xam ne yu amul benn njariñ la yoo xam ne du dëgg ba la ñu nekkoon ba tax ñu bëgg a soppi loola ñuy wéy di ca nekk. moo tax conseil mu am solo la, occasion bu am solo la kenn ku ne ci nun ngir mu mën a liggéeyal am réewam, mën a jariñ aw askanam, mën a participer ci liy jagal ab société am. xam ngeen ne réew mi jàmbat na ay loi yoo xam ne dañ koo teg ci ndoddam te arrangé wu ko. réew mi yàgg naa jàmbat it lenn ci réew mi waajal ay loi yoo xam ne dañoo bëgg ñu voté ko ngir ne réew mépp ñoo bañ loola di ko xeex, ñu gàntal ko ngir seen intérêt bopp. réew mi it yàgg naa nangu di supporter ñu ko voté ay loi yoo xam ne moom ci boppam àndu ci moom réew mi. réew mépp yàgg metti lu la fa daan xew ci xuloo ak ŋàññante ba ci sax jàppante, muy loo xam ne day gàkkal déggug réew mi ci biir ak biti, di gàkkal imaasu réew mi ci biir ak biti. loolu réew mi yàgg na ko toléré ak di ko supporter. ba tey jii ku ne am na occasion wu soppi, ku ne am na occasion wu jooyanti, ndax inna allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. yàlla du soppil aw nit lañu ne lu dul la ñoom ñoo ko soppil seen bopp. nag tànn yi ñu jëm nag muy élection législative yu am solo la, ndax pouvoir législatif bi dafa bokk ci benn ci ñetti pouvoir yi nga xam ne mooy kenn yi téye am réew, te mën naa ne sax bokk na ci ëpp solo, ndax moom mooy tër ay loi yi tegu ci kaw ndoddu askan wi yëpp. moom it mooy contrôler bu baax yorin wi nga xam ne moom lañu yore réew mi ak nit ñi àtte yi. kon pouvoir bu am solo la boo xam ne bu mat a wattu la, bu mat a dénk ñoo xam ne ñu ko mata la, ñu ko yeyoo lañu. loolu nag mi ngi am ci comme askan wi ñoo koy tànn, ñu tànn ko te sànni fële seen intérêt bopp, jiital ci intérêt réew mi, jiital ci intérêt lislaam diine. ndax réew moo xam ne téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yi ak juróom 95% ya ay jullit lañu, te dëgg-dëgg luwaa bu ñu fay tër war nañ caa bàyyi xel lislaam lan moo cee taxawaayu lislaam. ndax saa boo salfaañee loolu rek gàkkal nga pas-pasu ñu baree bari gàllankoor nga leen ci seen côté pas-pas. luwaa boo fay tër war nga caa bàyyi xel ndax lu lislaam nangu la wala lu mu nanguwut. moo tax comme réew mi ay jullit lañu te ñoom ñooy voté, ñooy tànn, war nañoo bàyyi xel lislaam ci kañuy tànn, kañuy yóbbu foofu, kañuy yónni. bokk na nag ci critères yi ñuy tànnee ndaw li ngay yónni foofa ñeenti critères yi nga xam ne alquran moo ko tudd, muy ku am kàttanug mën a joxe la ngay laaj ci moom la nga koy laaj, ku am kóolute nga xam ne du la wor, du la wax lii bu demee def lee, ku am xam-xam ca la nga ko yónni, maanaam ku am xam-xamu mën a saytu la nga ko yónni, man koo joxee na mu ware, waaye ku am ak wattu, maanaam man koo wattu. ñaar yu njëkk yi ci làmmeñu doomi Sayyiduna Suaybu ja ba muy wax baayam jëlal Sayyiduna Muusa mii nga liggéeyloo ko, daf ne ko ki gën ci ki ñuy liggéeyloo mooy ku am kàttan, ku wóor. inna xayra man istajarta al qawiyul amin. Sayyiduna Yuusuf ba muy laaj Misra ñu jox ko magasin yi, mu féetewoo ko, téye ko, di ko saytu, daf ne jox leen ma ko ndax xam naa ko te mën naa ko wattu, mooy am naa xam-xam yor ko te mën naa koo wattu ba mu ñoŋ ma delloowaat leen ko ni ngeen ma ko dénke woon. moo tax ki ngay tànn na nga seet ba xam ne am na kàttanu mën a wéyal li ngay laaj ci moom, li ngay sàkku ci moom.
na nga seet ba xam ne am na xam-xam ci lu aju ci responsabilité bi nga ko dénk na nga seet ba xam ne am na kóolute nde lum yàgg-yàgg amoo yaakaar yi dana la wor na nga seet ba xam ne mën naa wattu ndax xëy na yàgg nga koo dénk muy wattu wala boog am nga yaakaar yi mën naa wattu waaye koo xam ne amoo benn ci yaakaar yooyu ci moom nga woteel ko tooñ nga sa bopp tooñ nga saw askan tooñ nga sam réew loolu lu mat a bàyyi xel la tooñ nga it lislaam ndax loi bu ñu fa wootee contre l'islam wala bu neexul l'islam jullit ñi di ko si biir am nga ca responsabilité nun nag li ñu baaxoo def mooy ñu ne ñu yéenay tànn ñu tànnee nan ñu neexee bu ñu noppee bu ñu gisee lu ñu naqari daal koy jiiñ ña ñu tànnoon fekk ca dëgg-dëgg ñun ñii ba ñu waree tànn ñu tànniwul woon nañu war a tànnee loolu lu mat a bàyyi xel la kon ragalal yàlla ci ki ngay tànn danga koy tànn ngir intérêt yi réew mi intérêt askan wi te bañ koo tànn ngir sa intérêt bopp da ngay jiital intérêt ñëpp ci sa intérêt bopp te daa bokk ci sànq kóolute tànn koo xam ne yelloowul la nga ko jox sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne bokk na ci mandargaay bis penc daa waxoon ne saa bu ñu jëlee mbir teg ko ci loxo ko yelloowut xaaral bis penc agsi na fa ida duyiat al amanatu fantaziri saa ñu ne ko naka la ñuy sànkee kóolute googu mu daal ne bu ñu sànkee kóolute bis penc taxaw na ñu ne ko naka lañ koy sànke mu ne bu ñu jëlee mbirum ñëpp muy kóolute ndénkaan teg ko ci loxo yi koo xam ne yelloowu ko kon ku ne war naa wattandiku di tànn nit ngir ne day sab xarit baa da nga ko bëgg rek day sab soppe wala daf laa jënd sax daf laa jox xaalis ngir nga woteel ko wala yu mel noonu saa boo ko defee rek conséquences yu ci mën a juddoo ëllëg yow bokk nga ci ña ko juróon bokk nga ci ña ko waraloon koo xam ne nag fa ngay jooyee boo bëggee jooy di fa jàmbate boo bëggee jàmbat sa tànk jotewu fa koo fay yónni war nga koo natt ci sa bopp ndax boo demoon la ngay wax boo taxawee dana la ko mën a waxal ndax boo demoon la ngay voté ngir sa intérêt bopp ak intérêt yi askan wi yëpp ndax dana la ko mën a voté xam ngeen ne lu yàggul dara ay bakkan rot na ci ab xeexum réew mi xam ngeen ne yéen ñëpp lu baree bari ci alali réew mi ñu ngi ko doon salfaañe waaye nit wañu fa yónni woon ñoo taxawoon wootali waa boo xam ne baal na ñu defoon loolu lépp te loolu ca dëgg-dëgg neexul askan wi à 99% neexu leen te suñuy ndaw yi ñu yónni woon ñoo ko voté woon moo tax ku ñu nekk na bàyyiwaat xel ki muy tànn di ko fa yóbbu ndax ëllëg lislaam du ca am ngaañ jullit ñi duñ ca am ngaañ réew mi duñ ca am ngaañ allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa aatina wala tahrimna wa athirna wala tuuthir ahadan alayna aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin bismillah ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Yakodong ngeen di bës fii ñu bind sabone بفيك يا الله